vidéo saa su nekk da ngeen abonné fii ci ABDN TV parce que nag bii partagé ngir di mën a jot suñu vidéo saa su nekk ngeen bokk ci membre yi koy njëkk a jot kon nag mbokk yi ñu ngi leen ABDN TV indi leen ay xibaar yu wér te wóor. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه وخير خديمه إلى يوم الدين بوكي جلدي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته يومي دقل وقتان بي نوغي ساكو تيهو nga julli ci ngeen gi min def sallallahu alayhi wa sallam bala nga wéyal donte da nga naan sallallahu ala muhammadin mbokk yi waxtaan yi weesu doon nañ ci waxtaane jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy jikko yu rafet lool yu mata roy te ngir ñu di ko roy rek a tax ñu doon ko waxtaane yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaax nañu bataay ci jikko yu rafet ndax jikko yu rafet moom la yonente yi takkaayoo woon moom la awliyaa yi takkaayoo woon moom la gaa yu baax yépp amee woon jikko yu rafet mooy yëkkati nit ki moo koy may daraja yu kawe fa yàlla sallallahu alayhi wa sallam day dénk Abu Hurayra radiyallahu anhu ne ko yaa Aba Hurayra alayka bi xusnil xuluqi dénk naa la nga takkaayoo jikko yu rafet Abu Hurayra radiyallahu anhu ne ko wa ma xusnul xuluq ya rasulallah lan mooy jikko yu rafet ya rasulallah yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko tasilu man qataak wa taafu an man zalamak wa tuuti man xaramak mu ne ko mooy képp ku la bàyyi yow jokk ko bu ko bàyyi képp ku la tooñ na nga ko jéggal bu ko topp képp ku lay xañ boo amee na nga ko may bul defante jikko yooyu yépp mi nga woon ci sang bi sallallahu alayhi wa sallam moom lu muy santaane rek moo cay jiitu sallallahu alayhi wa sallam nee na aktharu ma yudxilu nnaasa aljannata taqwa allahi wa xusnul xuluq mu ne li ëpp ci liy dugal nit ñi aljana mooy ragal yàlla ak rafet jikko maanaam ñaar yooyu ñoo gën a mën a dugal nit ki aljana sunu borom subhanahu wa taala dafa bëgg jikko yu rafet muy ay melokaan yu rafet yooyu melawoo sa digganteeg sa borom di ko melawoo sa digganteeg nit ñi ndax yàlla dafa fonk nit ñi bëgg kuy rafetal jëm ci ñoom bëgg ku leen fonk bëgg ku leen warmaan moo tax sallallahu alayhi wa sallam ne ahabbu nnaasi ila allahi anfa'uhum wa ahabbu al-a'maali ila allahi azza wa jalla sururun tudxiluhu ala muslimin aw takshifu anhu kurbatan aw taqdi daynan أو تطرد عنه جوعا ولئن أمشي مع أخي المسلم في حاجة أحب إلي من أن أعتكف في المسجد شهرا mu ne ki gënal yàlla ci nit ñi mooy ki ëppal njariñ nit ñi mu ne jëf ji gënal yàlla ci jëf yi mooy bégloo sa mbokkum jullit wala teggil ko njàqareem wala fayal ko borom wala nga fajal ko xiifam sallallahu alayhi wa sallam teg ca ne man de jóg ànd ak sama mbokkum jullit muy doxi yitteem ma jàppale ko ca ba mu faju moo ma gënal may xalwatu ci jàkka ji weeru lam te bokk yi xool leen li antikaafu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daraja ji mu am maanaam xalwatoom ci jàkka ji daraja ji mu am rawatina nag mu def ko weeru lëm tanee na ànd ak mbokkum jullitam muy doxi aajoom moo ko gën kon te ñuy ñaax rek ci ak mbaax ci bëggante
ci dimbalante ci tabe ci yërëmante yooyu nag di ay jikko yu rafet. mbokk yi segam nag ki gënal yàlla ci nit ñi mooy ki leen ëppal njariñ kon kii lor nit ñi xawma fu mu mujjeeg yàlla, xawma ki leen di teg njàqare, ki leen di tegi coona di leen xañ seen xàq, di leen jaay doole, kiy jël seen alal di leen nax di leen tooñ. ñooñu ñëpp fu ñu jëm ak yàlla ëllëg. yàlla dafa teral doomu aadama wala qad karramna bani aadam, moo tax ñu war leen di jariñ te mooy jikko woog ñoom jikko yu rafet di leen bañ a lor. sallallahu alayhi wa sallam nee na tamit akmalul muminina imaanan ahsanuhum xuluqan, ki ak ngëmam yàlla gën a mat ci jullit ñi mooy ki gën a rafet jikko ci ñoom. kon jikko yu rafet bokk yi mënut a ñàkk ci jullit. sallallahu alayhi wa sallam wax na ba tey ne inna rajula la yudriku bi xusni xuluqihi darajata as-saa'imi al-qaa'imi, mu ne nit ki ak rafetam jikko da koy may daraja ju tol ne ki dëkke woor ak naafila. rafet jikko kon dina la defal ay maqaama yu kawe fa sunu borom tabaraka wa taala. sallallahu alayhi wa sallam nee na wax ju neex, wax ju rafet, maanaam baat bu neex nga wax ko jëme ko sa mbokkum jullit am na darajee sarax. ak sarax mbokk yi ni mu amee daraja, yool bi la ci sunu borom di bindal ni mu rëy. nee na tamit dajeeg sa mbokkum jullit won ko kanam gu leer lu mel ne nga muuñ am na darajee sarax. loolu lépp dañu ciy ñaax ci ñuy doxale noonu. sayyidatuna Aïcha nee na mësuta gis ku gën a rafet jikko sang bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam. moo tax yàlla ne ko wa innaka la ala xuluqin azimin. mbokk yi kon nanu ko ci jéem a roy lu nu man, ndax yàlla moo nu ko sant. laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasana. sallallahu alayhi wa sallam royukaay la ci jëf ak ci wax. yow mi doon déglu waxtaan wi noo ngi sàkku ci yow nga julli ci ngeen gi mi def sallallahu alayhi wa sallam, donte da nga naan sallallahu ala muhammadin. wassalaamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. sallallahu ala muhammadin. ngir ngeen di mën jot suñu vidéo saa su nekk da ngeen abonné fii ci ABDN TV bës cloche bi partagé ngir di mën a jot suñu vidéo saa su nekk ngeen bokk ci membre yi koy njëkk a jot. kon nag mbokk yi ñu ngi noonu ABDN TV indi leen ay xibaar yu wér te wóor.